Bonjour, bonsoir, chers amis internautes Buzz Sénégal. Ginnaaw bi ñu nekkee ci gàmmu édition 2024 gis nañu ni kii di Aziz Ndiaye mi ngi préparé bu baax gàmm gi ak kii di deuxième damam di Aïcha Rassoul. Ba tey ñu des ci gàmmu gi gis nañu kii di président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye dem na foofee ca dëkk boobee di Tivaouane ngir yeesal li nga xam ne mooy ziyaaram. Ginnaaw nag bi ñu jugee fii nga xam ne mooy gàmm gi dañuy xuus nànk dugg ci politique bi. Assemblée nationale bi ñu doon laam-laamee ndax dinañ ko defaraat wala kii di président Bassirou Diomaye Faye far na ko tas maanaam Sénégal taxawaltut ak 14e législative bi laam-laamee bi nga xam ne sénégalais yi moom lañ nekkoon moom Bassirou Diomaye Faye jeexal na ko. ci yéenekaay yi gis nañu ne fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre lañ jàpp élection yi kii di Abdou Mbow njiitalu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom nee na àndul ci li nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye def moom dafa def waxeet ba tey it gis nañu kii di Cheikh Abdou Bara Dolly moom nee nañ dafay defar bagage am tey li Sénégal rek la xewee lii nag moo nekkoon ci boppu xibaaru 18h yi fii ci Buzz Sénégal. Buzz Sénégal, votre fenêtre sur l'actualité avec ses passions et précisions.